أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد النبي الأمي الأمين صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru tedd bi ci fukki fan yi ñu nekk yu tedd yi nga xam ne ci la xare Badar amee woon mu nekk fukk ak juróom-ñaareelu fan, weer bi nga xam ne weeru alquran la, weer bi nga xam ne njëriñu kese la. tey ñu ñëw naan fàttalante gi yéen ci lu aju ci wàllu alquran. ala kulli xaal alquran comme niñ ko xamee, li tax yonent yi gën ci yonent yëpp mooy yàlla daf ko jox alquran. li tax ñun ñu gën ci xeet wi yëpp yàlla daf ñoo wàcceel yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon nag baax na ñu xam lan mooy alquran, kañ la alquran wàcc, ci kañ la alquran wàcc, ak naka la alquran wàcc. yàlla dafa wax ci alquran ne inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadri xayrun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruuhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr salaamun hiya hatta matla'il fajr. mu waxaat leen ne inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursalin rahmatan min rabbik innahu huwa as-sami'ul alim. kon nga gis ne alquran wàcc na ci weeru koor, ci weeru koor la wàcc, nekk itam yàlla jël ko jox ko yonent ci yàlla Muhammad, bi maanaam jox ko Seydina Jibril wàccee ko ci yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon alquran lu am solo la, lu baax la nit ñi xam ko. te bu ñu fàttali itam yàlla ci boppam ba muy yónni Jibril di ñëw ci yonent ci yàlla Muhammad la mu ko njëkk indil mooy jàngal. iqra mu ne ko maa ana bi qaari, mu ne ko iqra ak nu mu ko sonnalee nga xam ne day tegtal ne képp ku bëgg xam-xam, képp kuy jàng faa nga sonn, mu sonnal ko ne ko iqra bismi rabbika alladi xalaq xalaqal insaana min alaq iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalami allama al insaana ma lam ya'lam. kon loolu yëpp dafa bokk ci lu ñu war a sante yàlla. yàlla dellu waxaat ne shahru ramadan alladi unzila fihi al quran hudan linnas wa bayyinatin min al huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra aw faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. kon alquran mu ngi wàcc ci benn jumla maanaam minal baqara ila naas mu mel nii ñu ko gisee kaamil bi nii la wàccee benn yoon ci barab bi ñuy wax baytul izza fi samaa dunya. dañ koo jël nu mu mel nii minal baqara ila naas nu mu mel nii ñii dañ ko jëlee wàccee ko ci baytul izza fi samaa dunya. maanaam boo déggee alquran ci laylatul qadri la wàcc, dëgg la, waaye bu muy wàcc ci laylatul qadri jumla bi maanaam jumla mooy na mu mel ni kaamil bi na mu mel ni loolu lañ ko wàccee ci baytul izza ci samaa dunya. ginnaaw loolu nag muy wàcc ci yonent bi par ay ayaat ak i waaqia yu xew ala kulli xaal ak ci ay jamonoom
ñaar fukk ak ñett alquran bi di wàcc ginnaaw bu mu wàccee benn guddi ci laylatul qadr mu wàcc benn guddi ci baytul izza as-samaa dunya ginnaaw loolu yàlla di jël di ko yónni bi maanaa jibril di ko jël di ko wàccee ci yonent yàlla muhammad ba mu amee ñeent fukki at ba muy am ñaar fukki at ak ñett looloo waral aay yi ngay dégg suuraat yi madaniya la suuraat yi makkiya la ndax ba muy am fukki at ak ñett yëpp ci makka la wàcc yeneen fukki yi wàcc ci madinatul munawwar kon nii la wàccee ci as-samaa dunya ginnaaw loolu yàlla wàccee ko munazzaman wala munajjaman ala qalbi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kon lii mooy alquran nii la wàcce loolu waral ñu naan tanazzalu almalaikatu war-ruuhu fiihaa bi idni rabbihim xam naa dañ ci ñëwi ci waxtaan laylatul qadr ndax ci laylatul qadr la wàcc la shakka fii daalik waaye ci ngineelu laylatul qadr ak ban ngineel la laylatul qadr am ba loolu wàcc ci moom dinañ ci ñëw ci yeneen vidéo yi di ñëw ñu ngi leen di dokkeel ci weeru tedd bii di leen wax nañu góorgóorlu ci alquran nañu góorgóorlu di ko jàng nañu góorgóorlu di sonn ci ñi koy jàng nañu góorgóorlu ci di koy déglu nañ ci góorgóorlu ndax alquran lii rekk la li annahu kalaamul muraffa'u wa jaa fihi shaafi'un mushaffaru kon yàlla nañ yàlla may bokk ci ñi nga xam ne dañuy jàng alquran di ko déglu te di ko jàngale te di sonn ci ñu koy jàng waaw di sonn ci ñu koy jàng nañu yàlla dimbale ñu bokk ci ñoom wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu di leen wax ramadan mubarak